Serigne Saliou Serigne Saliou Mbacké waaye ñu ngi fii ci barabu Serigne Saliou Saliou bu Mbacké ñu ngi barabu Serigne Saliou en direct Touba sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV l'international, la chaîne télévision, autrement de Ndongo Lo en direct ñu dox nii jëm barab Serigne Fall ñu dox jëm barab Serigne Fall ñu en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. waaw ren nag ñu ñëw nekkaan dafa leen petite vidéo rek waaw ñu ngi nii nag barabu Serigne Fallou ñu ngi barabu Serigne Fallou Alaaji Fallou Mbacké mooy fal fare nii ne seen barab Serigne Fallou Alaaji Fallou Mbacké kenn du ma